te président de la république le 2 avril dafa taxaw ci kanamu sénégalais yëkkati loxo ndeyjooram daal ne mi ngi waat kon mënoo jël poste bi nga jox ko Alioune Tine mënoo jël poste bi nga jox ko Seydi Gassama mënoo jël poste bi nga jox ko keneen mais ñoom bu ñu toogee ñu proposé la kenn. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu am fi invité Cheikh Mbengue ràññee ngeen ko ci chaîne bi ñu fas yéene séq ak moom li nga xam ne nag moom moo di waxtaan waaye itam waxtaane li nga xam ne moom moo di tolluwaayu réew mi balaay loolee dañu koy daal di bàyyi mu nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokk internet yi. maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare di nuyu ñi seetaan Buzz 221 HD yëpp di leen nuyu di leen ñaanal jàmm. jërëjëf Cheikh Mbengue dañuy daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi waaye itam dañu koy njëkki ci fii nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Touba gis nañu fan yi coow li ni fu baree woon ci diggante Baye Fall yeeg li nga xam ne nag moom moo di askan wi waaye itam honorable député Cheikh Thioro Mbacké ginnaaw bu mu yëkkatee yooyu la kàddu di wax ne li nga xam ne nag moom moo di diwaanu Touba dafa ñàkk li nga xam ne nag moom moo di sécurité loolee jur coow ñëpp jël wax ji jëmee ko ci ki nga xam ne nag jëmee ko ci Baye Fall yi ak ki nga xam ne moo di Cheikh Thioro naka nga jàngatee yooyu la kàddu. waaw maa ngi lay nuyu di la ziare di nuyuwaat ñi seetaan Buzz 221 yëpp. kàddu yooyu li ma ci mën a wax mooy politiciens yi fi nekkoon yàgg a jël waxi waa Pastef di ko jéem a jaxase ak xalifa général des mourides wala ñu leen di jéem a jaxase ak Baye Fall yi ñoom ñoo ko bëgg a moomale Baye Fall yi. Baye Fall yi yaakaar naa xalifa général des Baye Fall bu amee lu mu bëgg a wax moom dana woo presse bi mu wax ak ñoom. bu waxut ak ñoom dana wax porte parole bi mu wax ak ñoom. mais li wax ji di bari ngay gis ay politiciens di ci wax. déggoo xalifa général des Baye Fall wax ci. déggoo porte parole am wax ci. sécurité nag amul dëkk bu am sécurité 100% te ñëpp xam nañu ne Touba ni mu màggee ci at yi dafa jéggi dayoo te xam nañu li fi nekk ci ay policiers doyul li fi nekk ci ay gendarmes doyul te chaque jour da nga fiy dégg jafe-jafe yu sécurité da nga ko fiy dégg ci dëkk bi kon loolu jàpp naa ni di ko moomale ay Baye Fall Baye Fall bu li ñu leen dégg war may Touba la tuddul sécurité. tuddul sécurité. mais wax ji dañ koy jël yóbbu ko ci Baye Fall loolu ñu jaaxal. waa léegi bu nee civil bu nee civil mënut a yor moroomu civilam ñooñu xel yëpp dafay dem ne ci diggante Baye Fall yeeg askan wi yeewoo ci diwaanu Touba lay wax. Baye Fall yi la xalif général des mourides daf leen sàmmloo war may dëkk bi. war ma ji mu leen sàmmloo moom la way juróom waxoon bindoon. ànd ko ak rakkam yi fi nekkoon. ni leen lii la ñuy tere ci dëkk bi. loolu muy Cheikh Abdoulaye Mbacké loolu la ñu yàgg tere ci dëkk bi. ba rakkam yi ko fi wutuwaat di ko tere ci dëkk bi. doomam yi ko fi wutuwaat di ko tere ci dëkk bi. loolu sécurité mus ci bokk. sécurité mus ci bokk. loolu sécurité musu ci bokk war may dëkk bi. loo xamante ni sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi méngoowul ak dëkk bi loolu bokkul ak mbirum sécurité. mais civil bu yoree civil du yar moroomu civilam wax jooju kan moo ko moom. civil du yar moroomu civilam. waaw te loolu dafa mënul nekk loolu mooy dëgg sax. civil moom mais wax ji yëpp dañoo jàpp ne maanaam ni Baye Fall yi doxalee moo tax ñu honorable député waxee noonu ci penku lu Baye Fall ni ñu doxalee maanaam di wax ak askan wi li nga xam ne moom mooy tere Touba di leen ko aay waaye itam gis nañu jafe-jafe bi nga xam ne moom moo fi xewoon. yaakaar naa loolu bu ñu ci bëggee juboo lenn la rek. mooy xalif général des mourides waxaat na ko bu yàggul. dénkaat leen war may Touba. xalif bi muy joxe ndigal yëpp. mbiru sécurité mus ci bokk. kon boog bu ci Baye Fall yi dugalee mbiru sécurité tamit. bu dee am na. du ndigal li jógee ci xalif général des mourides mbiru sécurité bokku ci. te benn civil tamit wërta jéem a régler sa beneen moroomu civil bu ngeen amee problème. te exemple bu ma ciy joxe. mooy benn dëkk bu tudd Medina Gounass. ci tabaski bi passé. ñaari kuréel yu fa doon jàkkaarloo. état dafa mujjee dem. nangu ngànnaay yi ñu yoroon désarmé leen.
xool problème bi ña fa doon jéem a indi problème état jàppale leen teg leen loxo. ab dëkk kenn waru fa yor sécurité ku dul état moom moo war a yor sécurité. man bu ma nekkee ci sama koñ. wala sama dëkk. ma ni man maa yoral sama bopp sama sécurité. keneen am quartier. ne moom moo yoral sécurité boppam. loolu anarchie lay jur. loolu moo tax ñun dañu dajale suñu doole. jébbal ko état. ñuy kenn ku ne mu ndaw ak mu bëri sa dërëm dugg ci budget Sénégal. bi nga xamante ni dañ ko voté. jox ci ministre de l'intérieur. moom mu yor sécurité publique mu jëm ci policiers yooyu. ñu leen ciy fay ngir ñu sàmm suñu kaaraange ñu sàmm suñu jëm yi waaye tamit sàmm suñu ay alal. mooy la sécurité des personnes et des biens. loolu kenn moo ko war a defal askan bi. mooy gouvernement bi jaarale ko ci ministre de l'intérieur jaarale ko ci police. wala ministre des forces armées bu jaarale ko ci gendarmerie nationale wala armée nationale. ñooñu ñoo war a gérer kaaraange ab réew. du damay jug man gérer sama kaaraange. ma sàmba jug gérer kaaraange ma demba jug gérer kaaraange loolu bu yàggee anarchie lay jóg. léegi maanaam kon da ngaa jàpp ne wax ji nga xam ne ñenn ñi ñu ngi ko doon wax ci réseau yi di ko wax Cheikh Thioro Mbacké diabolisation la. non loolu moo yàgg am ci dëkk bi mais ñu koy def est-ce que mas nañ ci am ndam mosuñu ci am ndam. Ousmane Sonko 2019. nga xamante ni daanaka 2017 boobu ñu bëri xëy na xamaguñ ko bu baax. mais 2017 bi mu nekkee député. di dem assemblée nationale di fa wax la mu gëm di organiser ay conférence de presse di ci wax ni mu gisee réew mi. ci la diabolisation bi commencé dëgg-dëgg. ba présidentielle 2019 bi. lu nekk ci dégg. rebelle la terroriste la salafiste la gëmul tarixa. 2019 Sonko score bi mu amoon 2017. moo am bu ko ëpp fuuf fii ci Touba. local 2022 ñëw. mu gagné département bi. législative 2022 ñëw mu gagné département bi. présidentielle 2024 ñëw mu gagné département bi. législative 2024 ñëw mu gagné département bi. ba tey ñu doon diaboliser ñu ngi diaboliser mais ñeenti élection ngi nii benn local benn présidentielle ak ñaari législative ñëpp dañ ko gagné ñiy diaboliser ñoom dañuy am problème am 1000 voix. dañuy am problème am 1000 voix. kon askan bi mi ngi leen di dégg waaye ñooñu di diaboliser gëmu leen. kon ñooñu damaa jàpp ne li ñuy wax bu yàqu la ak yàq seen énergie. mais askan bi xam nañ kan mooy Sonko. xam nañ kan mooy président Diomaye. ndax ñooñu kër yooyu ñu doon wax gëmuñu leen. ay événement jaar na fi. te événement yooyu taxawaay bi ñu ci taxawee. moo raw fuuf. taxawaay ñi nga xamante ni ñoom la ñu wutu ci bopp réew. mooy màggal Touba muy gàmmu Tiwaawan mooy gàmmu yi nga xam ne moom mooy am ci yeneen kër diine yi wala ziar yi am wala fële ca Popenguine. mais est-ce que nekkul ne da ngaa far ci seen biir moo tax nga ne taxawaay yi mos a taxaw. question de far. Touba. Sénégal ba mu amee indépendance am ak léegi. ñoo ngi ci 64 ans. ndox mu baax moomu naan Touba mosu ko am. ba tey jii mosu ko am. mosu ko am. mais li ci jot a am. am yéene def ko. ba joxe marché bi. ba ñuy tàmbali di ko liggéey. ngir fii ak ay at yu néew. Touba dina tàmbalee ndox mu neex mu muy naan. jéego boobu amul régime bu fi jaar bu ko mas a teg. te ñee Abdou Diouf def na 20 ans Senghor def na 20 ans Abdoulaye Wade def na 12 ans Macky Sall def na 12 ans kenn mësul def jéego boobu ci ñoom. ñii def ci 9 mois def jéego boobu. te dañ leen doon wax yéen da ngeen a contre kër kilifa diine yi. jàpp naa ne loolu moom wax ji yàqu la. dañuy daal di dem ci des ba tey ci DPG bi nga xam ne Ousmane Sonko parce que loolu ci wax jooju li ko indi ci DPG Ousmane Sonko la jógee mais naka boo ñu doon jàngataatal déclaration politique générale bu Ousmane Sonko lan nga ñuy wax. waaw déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko. amal na ko te déclaration de politique générale tamit du dara lu dul déclaration de intention la. wane moom fan la jëm. te yaakaar naa wax na ko. te annonce yi nga xamante ni def na ko ci li ci gën a fës.
bokk na ci lu Sénégalais yi yàgg a ñaawlu te kenn mënu ko comprendre mooy ay réew yu nekk si bitim réew di am ay base militaire ci suñu réew ndax ñun boo demee ci seen ay réew doo fa fekk ñun suñu ay base militaire kon kuy wax mbiru souveraineté kon loolu waroo ko mën a nangu en fait loolu premier ministre wax ko ci déclaration de politique générale bi ñooñu danañ fi jóge ci atum 2025 mu lu Sénégalais yàgg a bëgg beneen bi tamit mooy ci mbiru éducation wax na ci mu nekk loo xamante ni lu am solo la ndax période bi examen yi di am muy baccalauréat wala BFEM lu bëri daf ñuy fekk ci période nawet te ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci mbiru éducation di xayma ni am nañ lu toll ci 4000 5000 jëm 6000 abris provisoires mooy mbaar yooyu xale yi di jàngee ak yu mel noonu premier ministre xam ni fii ak 2029 mooy ci mandat bu njëkk bi juróomi at yi ñu njëkk a def abri provisoire moom dootul amati ci Sénégal mooy annonce boo xamante ni moom tamit vraiment annonce la boo xamante ni bu am solo boo xamante ni premier ministre def na ko ndax loolu tamit mën naa tax njàng mi résultat yi di gën a baax bu baax a baax ndax conditions yi buñ ko amélioré rek résultat yi mën na gën a baax transport premier ministre ñëw na ci ak secteur yëpp guddoon na 2h20 daanaka boo ko waxee daanaka lire cent et quelques pages li nga wax bëri na mais bàyyiwul benn secteur keroog ci déclaration de politique générale bi nga xamante ni moom premier ministre def na ko muy transport muy tourisme muy sport yëpp premier ministre ñëw na ci te li mu wax méngoo na ak référentiel bi nga xamante ni moom la ñu présenté Sénégalais yi le 14 septembre le 14 octobre 2024 référentiel bi méngoo na ak moom. mu di vision 2050 bi. léegi yow est-ce que jàpp nga ne dana yomb ngir ñu jële fi li nga xam ne moom moo di base militaire yi nekk ci réewum Sénégal. loolu moom amul yomb ak ñàkk a yomb Sénégal dafa nekk réew bu souverain bu bëggatul ay soldats yu fekk baax bitim réew di nekk ci suufam dootuñu fi nekk loolu moom yaakaar naa président France sax waxoon na ko ñoo ngi xaar ba xam autorité yu bees yi lan moo ci nekk seen gis-gis seen gis-gis nag wax nañ leen ko mooy bëggatuñ ñu nekk fi kon boog dañ fiy jóge gi nag moom xëy na da nga leen di wax jóge leen fi tey subaa ñu jóge fi ndax dañu am ay yoo xamante ni déplacé ko xëy na du yomb force mën na jël 1 mois 2 mois 3 mois ñu dem mais li leer ba leer mooy ci atum 2025 moom dinañ fi jóge léegi ba tey ñu des ci DPG bu Ousmane Sonko gis nañu question yi nga xam ne député yi doon nañ ko posé waaye itam di wax li nga xam ne mooy seen xalaat bokk na ci kàddu yi nga xam ne kii Abdou Mbow yëkkati na ko yoo xam ne c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ñuy woote budget sans ñu waxtaan ci. vote budget sans débat. débat nañ ci. nee na kenn débat wu ci de. débat nañ ci budget dafa am ñaari wàll yu muy jaar. dina jaar ci commission yi. foofu ñu waxtaan ci. bu ñu fa jugee. ñu indi ko plénière tamit. ñu waxtaanaat fa waaye waxtaanu commission député yu bëri duñ ci sawar ndax foofu amul ay caméra doo fa mën a def show. ministre bi dina ñëw toog député yi ñëw toog ñëpp ñëw toog danañ fa nekk ñu discuter. ci budget bi mais foofu caméra du fa tàkk kenn du fa mën a def show wan askan bi maa def lii maa xataraayu fii maa def lii loolu mënu faa am ndax caméra amu fa. mais yow da ngaa jàpp ne yooyu Abdou Mbow doon def. yooyu moo leen intéressé budget bi. dañu ko waroon voter avant 31 décembre. te bu doon ministre bu nekk dafa war a ñëw foofu ci séance ñu amal séance plénière ministre ñëw fa. le 27 décembre ci la premier ministre def déclaration de politique générale. année bi 3 jours wala 4 moo ci desoon. 25 ministres yi kenn ku ne war a dem assemblée nationale loolu xam nga ne xaju fa. lii premier ministre def nag constitution bu Sénégal moom moo ko may. muy lan muy article 86. alinéa 6 bu constitution bi. moom moo may premier ministre loolu sax ñun
dañuy wax ni séparation des pouvoirs pouvoir bu nekk dafa am sañ-sañ yu la constitution bi may ni mu mayee pouvoir exécutif bi te président Bassirou Diomaye Faye jiite ko mu may président de la république bu ñu falee assemblée ba mu am ñaari at bu ko bëggee dissoudre mën na ko dissoudre mu may ko tamit mu bu amee ay projet de loi mu yóbbu ko fa ñu mën ko voter noonu tamit la mayee premier ministre ba tey ci exécutif bi mu engagé mu dem assemblée nationale engagé responsabilité wu gouvernement bi constitution bi ba tey moom moo ko may exécutif bi loolu waaye pouvoir ñoom bi ñu nekk constitution bi jox na leen ay sañ-sañ moo leen may ñu mën a motion de censure bu ñu jàppee ni gouvernement bi dëppoowul ak bëgg-bëgg askan wi wala boog def na lu jar ñu censurer ko moo leen ko may moo constitution bi tamit moom moo leen may ñuy contrôler ak di évaluer politique publique yi constitution politique gouvernement bi ñu koy évaluer constitution bi moo leen ko may ndax ministres yi dañuy dem assemblée nationale ñu voté leen budget ñu ni fii ak fii la ñu koy def constitution bi moom mooy député yi bu amee lu ci xaw a dëng fa ñu waxoon ne fa lañ koy def defuñu ko ñu ubbi commission d'enquête parlementaire bu amee lu lëndëm ñu ubbi commission d'enquête parlementaire bu dee dañoo bëgg wàcc yoon wañu ko tegoon tamit ñoom bu boobaa bu ñu évaluer politique gouvernement bi danañ xam fa ñu nekk fa ñu bañ leen di voté budget fa ñu waxoon ne fa lañ ko jaarale nañ ko fa wala jaarewuñ ko sañ-sañ yooyu ba tey constitution bi moom moo ko may député yi kon kenn ku ne assemblée jox na la constitution bi jox na la ay sañ-sañ ci pouvoir yi pouvoir bi mën na def lii pouvoir bi mën na def lii kon li mu def du lu ñàkk dëppoo ak constitution bi ndax ci constitution bi la nekk moom moo leen ko bay ndax dama koy wax lu bëri ndax suñu constitution bi dafa jógee ci constitution bu 5e république bu France foofu boo fa demee article 86 alinéa 6 bii nekk fii mu nga xam ne moom mooy premier ministre mu engagé responsabilité gouvernement bi boo demee foofu ci seen constitution France moom moo fa nekk article 49 alinéa 3 boo bëggee ñu voter la loi sans débat da ngay jëfandikoo article bi léegi nag day des ci député yi bu premier ministre engagé responsabilité gouvernement bi ñoom bu leen neexee ñu dugal motion de censure yoon may na leen ko mais tamit ñoom xam nañ ni motion de censure bu ko dugal du ci am ndam ndax amuñu majorité absolue bu mën a jàllale motion de censure bu mën a daaneel gouvernement. ba tey ci waxi premier ministre def na fa révélation wax na ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee dañoo jaay li nga xam ne moom moo di kër gi nga xam ne président assemblée nationale waroon na ci dëkk yow naka nga jàngatee loolu bi nga déggee ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko wax lu ni mel. nekk na loo xam ne loolu la bett la ndax loolee dafa bokk ci li nga xam ne moom moo di moomeelu état. waaw dara bettu ma ci régime sortant bi moom li ñu fi def ci ay njombe te tamit gëm naa ni loolu moo tax sénégalais yi sanctionné leen loolu pour ma jaay kër gi président assemblée nationale war a dëkk loolu moo si gën a ndaw loolu moo si gën a ndaw kon boobu loolu ñoom autorité yi fi nekk ñoom la ñuy xaar mu bañ a yem ci taxaw assemblée nationale rek wax ko waaye ñooñu nga xamante ni moomeelu état bi la ñu jaay te teguñu ko fenn ñooñu yoon teg leen ay daan yu mel noonu booy gouverner da nga ko war di jël da nga ko war di def loolu mooy waral bu ëllëgee kenn dootul ñemee def lu mel noonu kon xaaruñu kese mu yem ci assemblée nationale ci wax bi waaye képp koo xamante ni bokk nga laale nga ci ñi def loolu ñu teg la ay daan yu metti état jotaat ci nga xam ne bu ëllëgee buñ la tegee daan yooyu ku gis loolu bu ëllëgee dootul sañ a def lu ñu roog loolu. jàpp nga ne daal kër googu yee état mën na cee jotaat. bu baax a baax. léegi dañuy des ba tey ci assemblée nationale ginnaaw bi nga xamee ne premier ministre def na DPG ba noppi ba ñu xëyee taxawal nañu li nga xam ne moom moo di haute cour de justice ku ne xam ne li nga xam ne moom lay jariñ muy ñu mën a àtte muy DG ministre yi nga xam ne nekkoon nañ ci régime bi fi jóge waaye itam ñu leen doon tudd ci alal réew mi jàpp nga ne loolu dana jur li nga xam ne moom moo njariñ wa ilaa li tax ñu taxawal ko ñoom danañ ko def ñoom député yi. loolu mënul ñàkk. loolu tamit constitution bi moom moo koy wax que bu assemblée bu bees amee rek
dañoo war a installer haute cour de justice loolu nag xëy na législative bi passé defuñu ko woon ndax ña fa amoon majorité amuñ ci woon intérêt ndax buñ ko installé woon bay topp seen ay ministre la ñuy topp wala boog seen président la ñuy topp te ñoom amuñu ci woon intérêt loolu nag kon installé nañ ko benn jéego la waaye beneen jéego bi tamit mooy ñu fexe ñi nga xamante ni lu leer nañ ni wax na ni ñii alal joo xamante ni alalu askan bi la dugal nañ ko fu ñu ko war a dugal ñooñu ñu atte leen ñu delloo si waat alal ji ñu teg leen daan yi ñu leen war a daan ndax nag askan bi moo leen ko gën a soxla wax dëgg yàlla boo duggee fii ci dëkk bi da nga fi gis ñu soxla faju lool amuñu fu ñu fajoo ñu soxla jàng amuñu fu ñu jàngee ñu soxla ay yoon amuñu yoon yu jaar ñooñu jàpp naa ni ñoo gën a soxla fuuf ñi nga xamante ni denc nañu ay millions denc nañu ay milliards ba pare di jël alalu askan bi di ko def ci seen ay compte. doo jàpp ne Touré fi nekk rek taxawal nañ haute cour de justice nangam ñu dem ba ci biir bàyyi mbir yi mu sedd. loolu kenn mënu ko bàyyi mu sedd ndax loolu demande sociale loolu demande sociale la askan bi voté 24 mars. askan bi nga xamante ni moom moo voté 17 novembre. li mu bëgg mooy njuuj njaaj yi fi amoon. te li ci ëpp ay rapport wax ko bi ci gën a fës mooy rapport Covid bi ñu leeral loolu ba mu leer loolu jàpp naa ni moom la askan bi di xaar te wax na ko ci urne yi le 24 mars wax na ko ci urne yi tamit le 17 novembre kon boog askan bi li muy xaar mooy loolu lëntoon ci ay bëtam ñu koy wax ci ay rapport ñu koy wax ci ay milliards yu ñu détourné ñu leeral ko te gëm naa ni ak installé bi ñu installé haute cour de justice question de jour la rek waaye lépp dina leer. ba tey ñu des ci loi d'amnistie bi boobee ba léegi kenn waxagul lu ci jëm te nee nañu dañu koy dindi est-ce que jàpp nga ne loolu gouvernement bi dana ko daal di dindi ndax ku ne xam na ne Macky Sall ak li mu fi def laataa muy dem la ko fi teg waaye itam am ñu bari ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan loolee war a leer kenn mënu ko laal ndax loi d'amnistie bi nga xam ne war nañ koo dindi. loi d'amnistie bi dañu ko war a dindi. dañu ko war a dindi. Aïssata Tall Sall nee na kenn mënu koo laal. Aïssata xalaatam lay wax rek. waaye loi d'amnistie bi dañ ko war a dindi. ndax dëkk yi amoon jafe-jafe yépp ci Afrique boo demee daam lu ñuy wax ni justice vérité réconciliation mënoo tëb justice te bu justice amul vérité du am te bu vérité amul réconciliation mënta am kon li amoon ci ay réew ay Libéria Sierra Leone Rwanda ak yeneen réew bu amee ñu def ay ñaawteef dañu leen di àtte bu ñu leen àttee dëgg gi dina feeñ bu dëgg gi feeñee nag juboo doo ko mën a am. est-ce que jàpp nga ne bu dëgg gi feeñee askan wi danañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy baale yooyu. juboo mën naa am ndax am na ñoo xam li leen naqari mooy xamuñu kan moo rey seen doom wala kan moo gaañ seen doom. am na ñoo xamante ni ay jullit lañu bu ñu xamee kan moo faat seen doom ñu xam ko rek sedd na seen xol bu boobaa dañ koy jéggal te loolu am na feneen ak feneen te dëkk yi ko def ñu ci ëpp ba ñu àttee ba pare ñi ëpp ci njaboot yi dañoo jéggale loolu mën na am ci suñu réew te ñooñu ñi koy def ñi ci ëpp nekkuñu ay jullit waxuma laa nag ñun réewu jullit lañ ñu bëri bu ñu àttee mën nañu jéggale waaye nag jéggale te àttewuñ tamit ñu bëri tamit mënuñu ko. mënuñoo nangu loolu. moo tax noonu la war a demee justice vérité réconciliation bu justice amee rek dëgg gi dana feeñ te bu dëgg gi feeñee juboo dana mën a am. dañuy daal di ñëw ci nomination yi nga xam ne njiitu réew mi ngi koy def Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ci mujj jur na li nga xam ne moom moo di coow moo di ndaw soosu nga xam ne moom moo di Awa Boubacar Ly mi nga xam ne fal nañu ko foofee ca Sénégal mu jur li nga xam ne moom moo di coow ñenn patriotes yi di wax ne kii dafa bokkoon ci ñi nga xam ne moom moo di régime bi fi jóge woon waaye itam yëkkati woon ay kàddu teg ko ci premier ministre bu Sénégal yow lan mooy sa réaction ci nomination boobu nga xam ne njiitu réew mi def na ko. nomination yi am ca CNRA nomination yi nii lay demee CNRA loi bi may waaj a wax moom moo ko fi teg
mooy loi numéro 2006 du 4 janvier 2006 portant création du Conseil national de régulation d'audiovisuel CNRA. CNRA nag président de la dafay am 9 membres. président de la République moom moo leen di fal. muy président CNRA bi moom la ñuy fal moo nekk journaliste boobu nga xamante ni ñëpp xam nañ ko Sénégal fal na ko léegi mu def ay weer mu Mamadou Oumar Ndiaye. mu daal ni ñeneen ñi ci des. kenn ki mouvement association féminine yi ñoom ñoo ko ci ñoom lay jóge benn membre beneen membre bi dina jóge ci professionnel de la communication ci beneen membre bi ci la war a jóge beneen membre bi tamit koo xamante ni ci milieu wu art bi foofu la war a jóge beneen membre bi dafa war a nekk koo xamante ni dafa war a jóge ci milieu littéraire dafa war a nekk ab littéraire moo xam poète la wala écrivain la wala yooyu beneen membre bi mu ni dafa war a jóge ci communauté universitaire bi dafa war a nekk universitaire keneen ki mu ni dafa war a jóge ci mouvement yi nga xamante ni ñoom ñooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama mooy mouvement des droits de l'homme mu ni beneen membre bi dafa war a jóge ci conseil communal de la jeunesse ñii ñoo war a composer CNRA. kon ñi fiy nekk di coow yépp di fi nekk di coow nii lii moo tënk CNRA te président bu leen di fal dafa war a respecter lii ma doon wax sànq te président de la république le 2 avril dafa taxaw ci kanamu sénégalais yëkkati loxo ndeyjooram daal ni mi ngi waat ci kanamu suñu borom di waat ci kanamu sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo fal ak yi ko falu mi ngi waat ci seen kanam ni moom dana respecter constitution bi waaye dana respecter constitution bi ak loi yi waaye tamit dana fexe askan wi respecter ko mais kii mën naa waat ba pare di violer texte yi. yow da ngaa jàpp ne daal maanaam affaire violer texte yi la bu jëlaatoon ci ñeneen ñoo xam ne ci Pastef la pare ak yooyu noonu. mais texte yi mën naa wax ni. kii dafa war a jógee ci mouvement féminin yi. mouvement féminin yi amul nga jàpp ne amul Pastef koo xam ne Pastef la bokk ku war a mën a. occuper poste boobee nga xam ne moom ci la nekk. mouvement féminin yi tamit bu fay jógee. yoon bi mu war a jaar. mooy mouvement féminin yi proposé daal ni kii la ñu yebal moom moo. président de la république doo ko nommé. yow daal bu ma la déggee mooy da ngaa jàpp ne mouvement boobu moo ñoom ñoo choisir ndaw soos nga xam ne mooy Awa Bougane. beneen bi sax beneen mën naa jël beneen. mën naa jël beneen. xam nga jeunes yi. jeunes yi xam nga fii dafa wax ni conseil communal de la jeunesse. conseil communal de la jeunesse mën naa am ña fa nekk ñi ci ëpp APR lañu bokk. ndax ñii fa nekk nii seen mandat jeex na. waaye bañ leen di fal ñoom ñoo yoroon nguur gi. moo tax xëy na ci ñoom la doon gën a yomb ñu yor poste de responsabilité yi nekk ci conseil communal de la jeunesse wala conseil départemental de la jeunesse yi boo demee fépp ci réew mi daanaka ñoo yor poste yi. kon normalement bu ñu leen di tànnaloo kenn ka fay jógee boo moytuwul APR lay bokk. ndax ñoom ñoo majoritaire ci conseil communal de la jeunesse te conseil communal de la jeunesse organisé gul ay élections yoo xamante ne danañ mën a renouveler waat affaire yi. kon bu ñu leen waxee kenn ñu choisir kenn mën nañu choisir koo xamante ni forcément ginnaaw ñoo ko majorité da ka fay jógee mën na bokk APR te lii ay texte moo ko wax du da ngay fal di def loola neex. yow da ngaa jàpp ne daal maanaam wax ji dafa bari maanaam ni patriote yi di waxee da ngaa jàpp ne jëru ko daal. li ñuy wax demeewul noonu. li ñuy wax demeewul noonu te loolu bu amee ba pare. président de la république même bu jaaru woon ci procédure yi mu war a jaar te ma wax ko sàmm. président de la république war a nommer kenn rek. li ci ëpp. ministre yi sax bu koy nommer. premier ministre moo koy defal proposition. président mais ñëpp instant bi moom Aliou Sall la ñuy xalab. waaw ak moo ko indi. accès gu ma foofu. ministre yi sax bi ñu leen di nommer. premier ministre moo defal président de la république proposition. mu nommé leen. am na ministre yoo xamante ni wax nañu ni. premier conseil des ministres ci la ñuy doog a gis président de la république.
ginnaaw nag ay ministre ñi nga xamante ni ñooy siéger ak président ci conseil des ministres toog moom àllarba bu jot ñooñu la premier ministre mën a proposé te président xamuleen conseil des ministres leen di doog a xamee waxuma laa nag ay directeur général wala ay PCA c'est normal président mën na leen bañ xam seen ministre de tutelle yi mën nañ leen proposer ñu fal leen même bu dee CNRA ci kilifteefu ministre communication des télécommunications et du numérique ci la nekk waaye gëm naa ni bu ñu nee ministre bi choisiral ci yii ma wax nii choisiral koo xamante ni ci communauté universitaire lay jógee gëm naa ni ministre bi du tëb rek di choisir day wax ministre de l'enseignement supérieur choisiral ma kenn koo xamante ni ku nekk ci communauté universitaire bi ministre de l'enseignement supérieur jox ko mouvement yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ci université yi ñu choisir kenn ndax bu ministre bi tëbee tëb jot def ko mën na am ay jafe-jafe ak mouvement syndical yi fa nekk di coow bu boobaa ñu dafa jël nitam wala dafa def lu ko neex te dafa waroon a jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci université yi ñu mën a choisir noonu tamit mën na ko demee ci ñi nga xamante ni xam nga mouvement ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeex àq ak yelleefu doomu aadama yi duñ benn mouvement da nga gis Alioune Tine yor na mouvement bi day xeex àq ak yelleefu doomu aadama da nga gis Seydi Gassama noonu da nga gis Moundiaye Cissé noonu da nga gis yeneen kon mënoo jël poste bi nga jox ko Alioune Tine mënoo jël poste bi nga jox ko Seydi Gassama mënoo jël poste bi nga jox ko keneen mais ñoom bu ñu toogee ñu proposé la kenn kooku ngay fal lii nii la demee bu dee leneen li nag leneen li mooy problème bi mooy waa Pastef yi ñu fal loolu beneen problème la. waa Pastef yi ñu fal. waa Pastef yi nga xamante ne xëy na faluñu leen. loolu beneen problème la mooy Sénégal am na lu toll ci 500 et quelques communes. commune bu nekk am na section communale Pastef bu fa nekk. 500 et quelques communes yooyu nekk Sénégal yëpp. premier ministre bu militant bu Pastef yi ma nekk yëpp la xam am na yoo xam ne sax xëy na xamuñ coordonnateur bi kan nu mu tudd président de la république xamul ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca 500 section communale yooyu yëpp xamuñu leen waaye section communale bu fa dem da nga fa fekk ñu am benn bureau boobu boo fa demee da nga fa fekk ay compétence même bu ñu bokkul ci bureau ba tamit da nga gis ci section communale boobu da nga fa gis ñoo xamante ne am nañ ay compétences léegi parti bi ñoom ñoo waroon def ay Pastef moo waroon def ay effort sant ñi coordonnateurs yi nga xamante ne ñoom ñoo jiite section communale yi nekk Sénégal yëpp ñu dajale leen yan profil la ñu am ñu dajale leen yan profil la ñu am ñu jébbal ko coordonnateur départemental 46 coordonnateurs yëpp ak diaspora ñu jébbal ko secrétaire général parti bi mu xam base bi lii moo fi am ci ay poste bu président de la république soxlaa profil sàngam ñu proposé ko ne ko monsieur le président de am nañ profil sàngam ñu mën ko fal loolu noonu la waroon demee moo tax démb benn communiqué bu ma gis ci réseaux sociaux yi xaw ma yan coordonnateur yu nekk section communale ñoo ko def mais li nekk ci communiqué bi am na loo xamante ni dëgg la ci mooy lan mooy yéen mën nga ko tuddee manque de reconnaissance bi ñu ci wax ak di promouvoir ay soi-disant influenceur ndax mënuñu influencer kenn seen bopp sax mënuñu ko influencer ñu leen di promouvoir loolu te wan fi ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci base bi liggéey man mën naa jël exemple que département de Mbacké ñi fi nekk ci ay cadre premier ministre xamul ñëpp président de la république xamul ñëpp mais bu ñu santoon ñi jiite section communale pour man li tax nomination yi bëriwul loolu ci Pastef erreur bi ñi ñu fal def na am nañu ci part muy président de la république ak premier ministre am nañ ci part ndax ñoom war nañu sant base bi ginnaaw ñoom xamuñu ñëpp base bi ñoom ñu dajaleel CV ñu xam yan profil la ñu am buñ soxlaa profil yooyu ñu mën di dem tibb foofu daal di leen di mën a nommer loolu base bi tamit ñoom mooy coordonnateur départemental yi ak coordonnateur ñi jiite section communale yi ñoom tamit bu ko président de la république dafa premier ministre ñoom waroon nañu bind wax leen loolu xamal leen ko bu boobaa nag yaakaar naa
500 et quelques commune boo nekk dem mën nga faa génne 10 personnes lu mu bon 10 personnes yoo xamante ni mën nañu nekk ministre mën nañu nekk directeur général mën nañoo nekk président conseil d'administration. mën nañ ko nekk loolu moom jàpp naa ni bu commune bu nekk indi woon 10. te ñoom ñëpp dañuy bokk Pastef bu boobaa am ay profil yu baax ñu fal leen. bu boobaa li ñuy kaas dana fi jóg. mooy waa APR yi dañoo des di yor poste yu ba léegi. wala dañuy nommer ñoo xamante ni waruñu leen nommer. man gëm naa ni président de la république ak premier ministre bu ñu xamee li ñu am. ñooñu danañ leen nommer. loolu tamit moom mooy wax ji te ñoom war nañ ci def ay effort ngir xam li nekk ci base bi ci ay profil yu am solo. yoo xamante ni ñoo ngi fi. ba léegi benn nomination ñëwagul ci ñoom te dëgg la poste ministère sax boo leen ko joxoon mën nañ ko gérer. dama koy wax fii chaque jour. ci commune bu Touba. da nga fiy fekk ay cadres yoo xam mën nañu nekk ministre da nga fiy fekk ay Pape Moussa Sène ay Babacar Sarr ay Talla Niang ay Babacar Gueye. ay Omar Sakho ay Mamor Sarr ay ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni sax xëy na fàtte naa leen. ñu ngi fi. ministre poste ministre sax boo leen ko joxoon dañ mën nañ koo gérer. te ñu mais xëy na premier ministre xamu leen président de la république tam xëy na xamu leen. mais nag bu ñu leen. nga jàpp ne loolu lan mooy saafara yi comme ni li ma wax nii sànq moom mooy saafara. mooy ñu xamal. ñi coordonnateurs yi jiite section communale yi. ñu dajalee leen profil yi ñu am. jox leen seen ay CV. ñu jox ko coordonnateur départemental yi. ginnaaw ñoom ñoo jiite section communale yi nekk ci département yi yëpp ñoo leen di jiite. ñoom ñu jox ko secrétaire général bu parti bi ak ñi mu ci war a liggéeyal. ñu liggéey ci xam profil yi ñu am bu ñu ko xamee nag ñu jébbal ko président de la république président de la république mu waree nommé ci poste tel. mu xam ni diw sàngam. section communale la bokk bii ci Sénégal. am na profil sàngam. nommé naa kon yow man bu ma la déggee daal maanaam ñeen lenn ci patriotes yi dañoo def li nga xam ne moom moo di ëral ci nomination bii nga xam ne Diomaye Faye mujjee na ko def. maanaam coow li da nga jàppoon ne jëru ko daal. li ma ci gëm laa ci wax ñooñu xëy na li ñu gëm la ñuy wax. xëy na li ñu gëm la ñuy wax mais man lii laa ci gëm. gëm naa ni. li texte yi wax ni. président mënul waat le 2 avril dana respecter constitution bi dana respecter loi réew mi. fexe ñu respecté ko ba pare moom mooy jalgati loi yi tënk CNRA. mu ne ko ki ngay nommé président bi mu ñëw ci membre yi wax ni membre bii na jóge fii membre bii na jóge fii membre bii na jóge fii kooku dana mën a dem nga dem jël 8 membres yëpp di leen passé ngeen di bokk loolu président du ko def. te décret boobu. boo gisee ay nit tamit di wax ay wax loo ko xam noo koy comprendre décret bi. loolu avant muy ñëw nomination bi dana jaar ci ministre communication. te ministre communication tamit. lu leer mooy. ñi mu choisir te bokkuñ ci secteur am. mooy ñi nekk ci enseignement ñi nga xamante ni dañoo nekk ci milieu universitaire ak waa conseil communal de la jeunesse ak ñi nga xamante ni dañu nekk ci art bi. ñooñu ñëpp du secteur bi mu jiite ñoom ci lañ nekk. bu dee ñi nekk ci art bi ci dañu ministère de la culture la ñu nekk. bu dee ñi nga xamante ni. universitaire enseignement supérieur bu dee conseil communal de la jeunesse ministère de la jeunesse. kon ñooñu sax dañuy jóge ministère yi dañu koy jox ministère communication mu doog ko jébbal président de la république mu doog leen nommer premier ministre contre-signé décret bi. premier ministre dafa contre-signé décret boobu président de la république jël. te dafa jugee ci ministre communication président signé ko. même njuumte bu doon am sax njuumte mën naa am. njuumte même bu waxuma ne dafa am de même bu doon am njuumte mën naa am. te njuumte yàgg na am ci ay nomination fii ci Sénégal ci régime bi weesu. njuumte yàgg na am ci ay nomination mën na am te yaakaar naa président ñu induire la en erreur tamit mën na nekk waxuma ba tey moo nekk mais mën na nekk. ndax gis nañu fi kuñ fi jàppoon muy trafiquer ay faux médicaments mu tudd Amadou Wuri Diallo. biñ ko jàppee. pharmaciens yu Sénégal dañoo constitué partie civile. avant ñu koy àtte président gracier ko mais président est-ce que bu ñu ko tegalee ci taabalam. 2000 personnes. mën na xam diw mooy diw président mënu ko xam. kon am na ñoo xamante ni vraiment dañoo war a am savoir raison garder. ndax vraiment yi ñuy def bu yàggee sénégalais yi dañuy jéppi waa Pastef te bu ñu leen jéppee bu élection ñëwee danañ leen ko wan
xuloo yu ñàkk fayda di xuloo ay xaalis wala di xuloo yoo xamante ni. foofu dinaa fi ñëw. non damay jàll. di xuloo ay xaalis. wala nga nekk di xuloo ci ay postes yoo xamante ni jërul xuloo. ndax lii loi bi moo wax lii. te mënoo def loo xamante ni dafay daaneel loi bi. gis nga sax ñoo xamante ni le 31 décembre bi président de la république di jàkkaarloog sénégalais. di leen souhaiter bonne et heureuse année. nga gis ñoo xamante ni da wax ne lan moo tax photo Macky Sall di nekk foofu. xam nga am na loo xamante ni ñun sénégalais yëpp mën nañ ci juboo. mooy Macky Sall est-ce que mas naa nekk président de la république. Macky Sall mos na koo nekk. waaw kon ñun ñëpp juboo nañ ci loolu. baax na wala bon na loolu beneen affaire la. bu fay defee jëfu dëggte. loolu yoon bi nga xamante ni moom moo ko mayoon mu nekk fi. yoon boobu dana ko àtte. mais lenn mën nañ ci juboo ñun ñëpp mooy Macky Sall mas na nekk président de la république. kon bu ñu fa defee photo Senghor def fa photo Abdou Diouf def fa photo Abdoulaye Wade photo Macky Sall dafa war a nekk. gis nga tamit beneen mooy ci début année bi ñu mooy institution yëpp dañu palais de la république. ñuy souhaiter président de la république tamit ñu koy jox seen ay vœux. nga gis am ñuy wax naan lan moo tax Aïssata Tall Sall di fa dem Aïssata Tall Sall bokk ci bureau assemblée nationale jiite groupe takku wàllu bokk ci bureau bi bureau assemblée nationale di fa dem mu mënu fa dem kan moom dafa bokk APR. vraiment gars yi daal nañu def séparation diggante état ak parti politique. dëgg la premier ministre moo jiite parti bi président de la république militant wu parti bi la nekkoon na secrétaire général wu parti bi nekkoon jiite woon na cadre yi nekkoon na secrétaire général à la diaspora waaye président de la république dëgg la ci parti bi la bokk waaye président de la république la kon il faut yenn saa yi ñuy xaw a wuutale parti politique ak état président de la république mooy président sénégalais yi yëpp dëgg la far na ci parti boobu ci la xeex ba tey mu nekk président de la république waaye président sénégalais yëpp la. léegi dañu daal di jógee foofu dem ci beneen mu di Maimouna Ndour Faye jamono ji ñu ngi dund li nga xam ne moom moo di ay jafe-jafe ñuy wax ne télévision boobee dañuy jaay matériel yi nga xam ni moo fa nekk waaye itam jox ko entreprise boo xam ne moom da seqal mbir mi moom mu jàpp ne loxo état dugg na ci mbir mi ndax gendarme yi nga xam ne gis na ko ci buntu 7TV naka ngay jàngatee loolu. waaw ñun amul benn sénégalais. boo xamante wala benn sénégalais wala benn sénégalaise boo xamante ni dañ lay ñaanal safaan. waaye nag ku am jafe-jafe. ak yoon te ba ngay am jafe-jafe ak yoon du régime bi ñoom ñoo fi nekkoon. kon boo demee ci yoon ba yoon daan la. dëgg-dëgg bu boobaa nag mënoo ko ji régime bi nga xamante ni 9 mois la ñu fi def. loolu nag bu ñu sañoon solution am ci mbiram. muy continuer di def liggéeyam. waaye nag ki mu ko séqal tamit doomu réew mi la. bu ñu amee jafe-jafe. ba yoonu Sénégal teg ko ay daan. tamit dañuy nangu daan yooyu bu dee dese na ko ay yoon yu mën a defee appel mu mën a def ay appel. lii nag kay dafa jotagul maanaam gars yi ñoo bëgg a profité mbir mi ba pare ñëw indi gendarme yi ci. décision justice moom fii définitif. mënuñu ko jëfandikoo. saisir ay matériel loolu moom bu dee saisir nañ matériel yi décision justice bi dafa définitif. ba ñu àgg ci lu ñuy tuddee autorité de la chose jugée. loolu nag buñ ci àggee. te fekk na moom dafa war a fay te fayul. dañuy saisir ay matériel. loolu nag ñun bu ñu sañoon du àgg sax foofu. ndax jàmm ak salaam. la ñu yéene ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi yëpp. yaakaar naa Maimouna Ndour Faye mënul déranger président de la république mënul déranger premier ministre mënul déranger kenn. kon gisuma loo xamante ni jar na régime bii di laqatu ci ginnaaw ay nit yu ko porte plainte. mais est-ce que mbir mi du acharnement ndax mënuñoo jógee fële ñu ne 7TV légalul ci wàllum impôt sax lan mu njëkkee ñëwaat ne 7TV légalul ba pare bëgg a tourné ne dañuy jaay 7TV est-ce que loolu mënuñu koo jàppale acharnement ci li nga xam ne moom moo di presse bi. mbiru impôt moom bu amul woon dara lu mu ci reproché boppam. du ñu dem. ci dernier jour yi nga xamante ni Macky Sall moom la def ci bopp réew mi. di ko ñaan mu amal amnistie fiscale. loolu jàpp naa ni bu fayoon ay impôt ba am quitus fiscal du ci sonnante ñuy dem palais de la république di sàkk ñu defal leen amnistie fiscale. pour man dañoo am jafe-jafe impôt
bu dee tamit li président li ministre communication wax ni nekkuñu en règle loolu tamit dañuy jéem a góorgóorlu nekk en règle. mais ci koo xam ne daana gagné marché état daana am ay publicité yoo xam ne bàyyee ko ci état bi ñu tey beneen régime ñëw fi. mais yow bu ñu publier. ñi ñu daan jox aide à la presse te aide à la presse normalement ñi nekk en règle lañ ko war a jox. ku nekk ciy gis. ay Damada FM ay Mafé TV yooyu yëpp da ko ciy gis léegi nga ciy gis ay télévision yoo xam ay télévision Mame Goor Diazaka ay télévision nag xam nga loolu ay caaxaan la dañ doon xool ñi leen neex ñu leen di jox aide à la presse. waaw loolu nga jàpp daal jàpp nga ne lii nga xam ne. kenn mënu ci woon. li daal Maïmouna Ndour Faye daal loxo état dugg ci nga bëgg a wax. loxo état mosu ci dugg ndax biñ koy porter plainte muy dem ci kanam justice boobu régime bi nekku fi. baax na léegi dañuy daal di dem ci Ndeye Khady Ndiaye fan yële ñu génn waxoon na fi dem wax ne dafa bëgg ñu ubbiwaat dossier am ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ndax jàpp na ne la fi régime boobu àtte woon ba te ko ci kawam ñaari at kaso yoo xam ne daf koy daal di tëdd waaye itam alamaan ko lu toll ci 20 millions suñu jumul yoo xam ne da ko waroon a jox Adji Sarr moom mu jàpp ne loolu jaarul yoon. naka nga jàngatee loolu est-ce que jàpp nga ne loolu dana yomb ndax ki nga xam ne moom moo di Adji Sarr nekkul ci réew mi. waaw non xëy na mën na bañ a yomb. waaye droit am la. buñ ko attee te kontaanut mu sàkku ñu attewaat ko. loolu moom droit la boo xamante ni daf ko am. te ñëpp gis nañu ni jafe-jafe yi mu dund diggante 2021 ba 2024 dund ay jafe-jafe yu metti te gëm na ni atte bi ñu ko atte jaarul yoon. mu sàkku ñu attewaat ko loolu man pour man lu jaar yoon la. te loolu lañ doon xaar ci moom. mu def ko. nit koo xamante ne atte nañ la te gëm nga ne atte bi jaarul yoon nga sàkku. ñu attewaat la loolu moom pour man droit am la. Maître Baba Cissé waxoon na ne affaire Adji Sarr kenn mënatu koo laal ndax Adji Sarr nekkatu ci réew mi est-ce que dana yomb ci Ndeye Khady Ndiaye li mu bëgg tamit. wax naa ko ma ni gëm nga ni dana yomb. waaye droit am la. ku ñu atte te gëm nga ni atte bi jaarul yoon. man nga sàkku. ci justice. mu attewaat la. te moom foofu la nekk. kon boobu yàlla ko ci yàlla defal jàmm jàkkaarloo waat. ñu déglu ba xam lan la ci justice di waxaat. bi ñu taxawalee haute cour de justice bi ba noppi faaw ma dellu ginnaaw bi ñu taxawalee haute cour de justice bi ba noppi ci fan yooyu dañu gis Dakaractu bind ne Macky Sall bàyyi na lépp loo xam ne lu jëm ci wàllum politique la jëm ci réew mi di réewum Sénégal ñëpp jàpp ne haute cour de justice bi ñu taxawal moo tax mu daw ci politique espace du Sénégal. waaw haute cour de justice de installé nañ ko loolu information boobu tamit génn na. président l'ancien président Macky Sall dafa bëgg a sori mbiru politique bu Sénégal. loolu nag moom ancien président moom moo xam lan moo tax mu def ko xëy na tamit defet bu mag bi mu am ci élection. bi mu am ci élection législative yi moo ko waral ndax élection yi nekkoon na tête de liste. jugee na fi avril 2024. octobre novembre 2024 mu nekk candidat jiite liste. dëkk bi mu dëkk mu ñàkk dëkk boobu mooy Fatick. département yoo xamante ni ba mu génnee ci Abdoulaye Wade en 2008 2009 ba léegi dafa doon gagné département yooyu mu ñàkk département yooyu xëy na défaite bu rëy bi mu am loolu tamit bokk na ci li ko poussé ngir mu bëgg a tekki ndox jàppoo li ñenn ñi wax ne li ñu taxawal haute cour de justice moo tax xam nga mu nekk ci langue politique yi ak mu nekk ci langue politique yi boo yoonoon Sénégal waaye àtte daf koy àtte. loolu est-ce que dana yomb Macky Sall nekkul ci réew mi de. Macky Sall nekkul ci réew mi. mais bu ko yoonu Sénégal waree àtte dina ko àtte. loolu mu ñëw ci biir réew mi. non am na ñoo xamante ni àtte nañ leen. te teewuñ seen ay procès. bu ñu leen àttee ba pare. xëy na mandat d'arrêt moo ci topp. toog nañ ay at yu yàgg doog leen a jàpp doog leen a teg loxo wala yeneen ak yeneen. mais bu ñu ko waree àtte moom mu teew ak mu ñàkk a teew danañ ko àtte ci lu leer. fan yii Cheikh Omar Diagne waxam jëm fi waxoon dàq nañu ko Sénégalais wax nañu ba ñu dàq ko naka nga jàngatee li mu waxoon ci li nga xam ne ñooy tiraay yi ñoom ay traître la waaye itam coow li bari woon lool ci li nga xam ne moom moo di réew mi. Cheikh Omar Diagne dafay jaawale Cheikh Omar Diagne activiste ak Cheikh Omar Diagne du ñu def directeur des moyens généraux d'État. yow mënoo yor poste boobu nekk palais de la République
bëgg a yore taxawaay bi nga yore woon bi nga nekkee activiste loolu mënul nekk wax joo xamante ni boo ko waxee mën na indi ay polémique yoo xamante ni kenn lay indil jafe-jafe mooy ki la nommé muy président de la république boo nekkee ci gouvernement nag dafa am lu ñuy tuddee solidarité gouvernementale solidarité boobu nag képp koo xamante ni matale woo ko pour man amatoo sa place foofu boo demee ba mënoo défendre gouvernement di défendre position gouvernement bi waaye yow yamatoo défendre ko waaye bu ñu waxee lii da ngay génn di wax contraire la pour man foofu waru ñoo war a xaar sax ñu lay remplacer ak keneen yow yaa waroon a dem tekki sa ndombal tànk dëgg-dëgg loolu la président de la république mënul célébrer tirailleurs yi le premier décembre mu màggal tirailleurs yi ñu ñëw teguñ ci 1 mois yow nga taxaw di ŋàññi tirailleurs yi te ba ñu màggal tirailleurs yi yow yaa nga fa toog loolu kenn mënu ko nangu kenn mënul nangu loolu kon boobu président de la république li mu def loolu la war a def moom la constitution bi mooy nommé aux emplois civils et militaires képp koo xamante ni tamit dafa la fal te jàpp na ni li mu gëmoo ko mën na la fa jëlee loolu tax président de la république jëlee ko. jërëjëf Cheikh Mbengue amoon nañu mbégte dalal la bu fekkee am na ci loo xam ne bëggoon nga cee wax te suñu xel jotu ci yàgg bu ko defee ñëw bàyyi la nga mën cee développé incha allah. waaw li ñuy wax lenn la mooy li ñuy njëkkee sax mooy dafa am lu ñuy tuddee cumul de mandat lu benn maire amal loolu nag dafa nekk combat boo xamante ni combat wu patriote yi la ndax bi mu amee woon en 2022 Birame Souleye Diop def ko élection locale 2022 ñu fal ko maire Thiès Nord Cheikh Aliou Bey local 2022 ñu fal ko maire Diamaguène Sicap Mbao élection législative 2022 ñu fal leen ñoom ñaar ñëpp député te Pastef di tere cumul de mandat ñoom Cheikh Aliou Bey toog ni moom du démissionné Birame Souleye waxoon ne dana démissionné waaye démissionné wul gis nga jafe-jafe yi ci amoon seen diggante ak patriote yi ñun ñu bokkoon ci ñi wax ne dañoo war a démissionné bi ñu ñëwee tamit ci nguur gi le 5 avril bi membre gouvernement yi génnee premier ministre moo taxaw di wax ne ñi yor ay poste may nañ leen 1 mois ñu nekk ay maire wala ñu nekk ay président conseil départemental may nañ leen 1 mois ngir ñu tekki seen ndombal tànk avant muy mat 1 mois Serigne Gueye Diop dafa démissionné Serigne Gueye Diop nekkul militant Pastef de amul carte de membre Pastef dafa démissionné ndax xam na ni Pastef bi muy liggéeyal nekk ci gouvernement boo xamante ni président militant wu parti bi la te parti bi gëmul cumul premier ministre moo jiite parti bi si bopp ci parti bi waaye jiite parti bi sax gëmuñu cumul ci la sukkandiku démissionné te mairie boobu mu démissionné liste Benno Bokk Yaakaar la fa faloo liste Benno Bokk Yaakaar la loolu nag bu ko Serigne Gueye Diop mënee def militant wu Pastef moom moo ko war a gën a mën a def looloo tax ñuy woo monsieur le maire Diomaye Diaw monsieur le député maire Diomaye Diaw ci respect mu tekki ndombal benn ci ñaari ndomba tànk yooyu moom nag moo xam ñun duñu ko tànnal ban poste lay bàyyi loolu mbiru boppam la ñaari muy poste député bi wala mairie bu Sadio mu bàyyi ci benn keneen ku ko mën a gérer moo ngi fi am na bu dee ci liste député yi am na suppléant boo xamante ni war na ko mën a remplacer bu dee ci mairie bi la am na ay conseil municipal yoo xamante ni war nañu ko mën a remplacer def lu muy def ci mairie bu Sadio wala lu raw la mu fay def kon lii du affaire personnelle waaye combat bi ñu mënee woon ak Birame Souleye mëne ko ak Cheikh Aliou Bey tey jii moom la ñu mënee ndax ñooñu sax dañu bokk parti waaye bokkuñu département moom nag dañu bokk ak moom département ci respect la ñuy wax ak moom dafa war a tekki ndombal tànkam ndax moom militant bu Pastef la bokk sax ci bureau politique bu Pastef kon ñi war a njëkk a respecté bëgg-bëggu parti bi moom moo ci war a jiitu ndax président bu parti bi wane na yoon bi moo nekkoon maire Ziguinchor démissionné na
Birame Souleye bi bañoon démissionné en 2022 démissionné na bi ñu ko defee ministre démissionné na ci maire bu Thiès Nord Serigne Gueye Diop bi nga xamante ni bi muy nekk maire parce que falu ko Yewwi Askan Wi falu ko Benno Bokk Yaakaar moo ko fal bi ñu ko defee ministre sax dafa démissionné Yankhoba Diémé dafa démissionné moo nekkoon président conseil départemental bu Bignona dafa démissionné kon boog boole ñaari poste moom loolu parce que gëmut loolu kon boog ñoo ngi koy laaj mu tekki benn ci ñaari ndomba tànk yooyu nga xamante ni moom la gàllal leneen li mooy mbirum xaalis bi waaw kay fàttewoon naa sama xel génnoon na ci mooy waaw ma déglu sa question quoi. léegi jamono ji gis nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi wala sax mën naa citer ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax mbirum xaalis ci internet bi ku ci mel ne Diop Taïf Mor Gën ak ñeneen ñoo xam ne ràññee nañ leen ñu wax ne Ousmane Sonko wala sax état bu Sénégal dafa génn lu toll 120 millions yoo xam ne daf ko teg ci table ji pour séddale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di détenus politiques yi waaye ñoom dañoo jotu seen wàll moo tax ñu génn di waxee noonu naka nga jàngatee mbir yooyu nga xam ne moom mooy xew ci ñoo xam ne dañoo woote rupture. man gëwuma ni état war naa génne xaalis bu muy jox ay ex détenus xaw ma ay ancien détenus man gëwuma ko gëm naa ne nag ñi ñu tegoon injustice te ñu jëlee ay jàngoro ak ay gaañu-gaañu jëlee feebar ci kaso bi wala ñu jëlee ko ci ay manifestation gëm naa ne état war na leen mën a faj ñi ci ñàkk seen ay bakkan état war naa dàmp seen ay famille waaye dàmp ay détenus politique man gëwuma ko ndax ñi gën a bëri wax ci coow li mësuñoo manifester ñu jàppaleen dañ doon filmer ay prison wala ñuy def leneen xaaral yooyu wax jooju moom jóobu ko moom man tudduma turu kenn wax jooju jóobu ko moom moo fi filma kii xawma prison ñu jàpp ko mësuñoo xeex ci mbiru Pastef ba ñu jàppale dañu doon filmer ay prison di def ay yeneen tey nag ñu bëgg a sonal nit ñi ak wax ju bëri ci coowal xaalis ñooñu prison bi ñu tëddoon am na ñoo xamante ni mars 2021 ñi ngi woon prison ñan ñoo tax Sonko demul kaso ñi nekkoon ci biti ñoo tax Sonko demul kaso ñooñu ñoo xeex bi Sonko demul kaso après ñooñu ñu jàppoon te ñu ëppoon daanaka 100 et quelques personnes wala ñu jege woon ko 2021 te Abass Fall bokkoon ci nekk coordonnateur bu Dakar Birame Souleye Diop nekk ministre de la République tey nekk coordonnateur Pastef département de Thiès bokkoon ci bokk ñu jàppoon ba ñuy xeex bi ba président Ousmane Sonko demul prison ñoom ñi ñu jotoon a jàpp sax ñu libéré leen ñi nekk ci biti ñoo ko xeex bi ñuy condamné Ousmane Sonko le 1er juin 2023 ñiy wax ni ñëpp ñi ci ëpp ñi ngi woon ci biir kaso bi boobu fekk na jàpp nañ leen ba dugal leen ci biir kaso bi ñëpp ñoo xeex bi ba Ousmane Sonko toog nañ mois de juin ba 31 juillet ba 28 juillet ñu koy doog a jàpp ñan ñoo waral loolu ñi nekkoon ci biti ñoo ko waral ñan ñoo amal di amal semaine de la libération ñan ñoo ko doon amal ñi nekk ci biti ñoo ko doon amal ñan ñoo doon amal grande offensive biñ dissoudre parti bi ñu nekk ci clandestinité ñuy jël photo président Ousmane Sonko di ko taf ci mairie di wax ni moom mooy suñu candidat di wax ni dañoo war a libérer otage politique yi ñan ñoo ko doon def ñi nekk ci biti ñoo doon jël risque yooyu ndax kuñ gisoon nga koy def mën nañ la jàpp ndax parti bi nekkatul woon lu légal dafa nekkoon ci clandestinité kon ñooñu ñi nekkoon di tëdd foofu ëpp ñu leen mérite am na respecté nañ leen de ndax def nañ ay effort mais ëpp ñu effort yu ñuy def ñi nekkoon ci biti kon ñoom tamit dañoo war a am savoir raison garder ëpp ñu fi kenn mérite dañoo war a def ndànk mais est-ce que jaadu na maanaam état bu Sénégal di jël xaalis di jox ñoo xam ne pëttewul laggewul. mais loolu kay da ngaa bëgg ma waxaat rek man wax naa ci sama position. man am naa kii ba pare jël di xaalis. man am naa courage wax samay idée. man xawma fu mbooloo mi farak fu ñàkk a far. man même li may wax bu doon man dong maa ci d'accord. majorité bi d'accord ci man xooluma loolu man li ma gëm laay wax. gëwuma état bu Sénégal di jox ay nit ay anciens détenus yu dara darul. ku am ay projet yu baax yu ñu mën a financer. ñu financer la. koo xamante ni. soxla nga dara nga dem ñu former la bu ñu la former ba pare boo mënee am financement nga am financement pourquoi pas ñu taxawal ay GIE ñoom ñu former leen ci li ñu bëgg ci mbiru agriculture wala ci leneen ak leneen bu ñu amee formation ba pare ñu financer leen ñu dem liggéey pourquoi pas loolu mais pourquoi pas ñu leen jël xaalis di leen ko jox dañoo ëppoon mérite ñi nekkoon ci biir parti bi nekk ci clandestinité ñuy amal grande offensive
di amal semaine de la libération di jël photo Ousmane Sonko yi di ko taf te boobu jamono bi ñu jël photo Ousmane Sonko di ko taf photo Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci permanence su Pastef bi nekkoon ci VDN bi ñu ngi koy dindi ndax boobu dañuy photo Ousmane Sonko warut a fës fenn ci Sénégal Sénégalais dañoo war a fàtte Ousmane Sonko nit ñi di jël ay risques ci loolu laay sukkandiku wax ci ko benn patriote ku tudd Mame Thierno Deme photo yooyu bi mu ñëwee ba ñu jàppee Ousmane Sonko mois de juin la photo yi ñëw photo yi man maa ko yoroon photo yi nga xamante ne ci bindoon Ousmane Sonko mooy suñu candidat ak nañu libéré otage ba léegi ku ñëw suñu kër man nga ko fa fekk moo li ci ëpp ñeneen jël nañ de moo ëpp lu mu ci jël taf ko ci koñ bi te boobu ñu ngi tere photo Ousmane Sonko mu koy taf kooku ñi tëddoon prison dañ ko ëpp mérite ñi nga xam ne yow da ngaa filmé prison ñu tëj la kaso wala da ngaa toog sa kër ay nit boole la ñu jàpp la wala boog da ngaa saaga ñu jàpp la yow yaa ëpp mérite ñi doon def loolu nañu am savoir raison garder ëpp ñu fi kenn mérite loolu laa ci doon wax. jërëjëf Cheikh amoon nañu mbégte dalal la waaye itam jox leen dig daje ba mën a leen incha allah ak ci beneen invité. ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf.